asalaamaaleykum wa rahmatullah sama mbokk patriote ci waa maa ñëwaat nag tey jii te moom dama wax Ousmane Sonko mais damay wax benn dame bu nga xamante ni franchement elle est brave dame bu nga xamante ni dignitéem la choisir bi lu yomb taxawee ngoram la choisir bi xaalis taxawee voilà seen digganteem ak yàlla bi goree di taxawee muy soxna Ndeye Khady Ndiaye bu nga xamante ni dafa jouer rôle bu mag a mag a mag a mag a mag ci affaire Ousmane Sonko Adji Sarr waaw joué ci rôle bu nga xamante ni ñëpp gis nañ ko xoqatal nañ ko tiital nañ ko maltraité nañ ko lu nekk def nañ ko mais mu yor dignité yor ngaram ba yàlla def li mu def tey donc soxna Ndeye Khady Ndiaye nag dafa doon ko xamante ni dafa yor bébé bu nga xamante ni prématuré la woon ko te ku nekk xam na prise en charge prématuré na méttee donc ñu yàqal ko liggéeyam te góor ku la yàqal sa liggéey rek maanaam yéen wala jàmm te góor day góor ci dara donc comme dañ ko laajal dañ ko lancé benn cagnotte may ñaan vidéo bi ku ko gis nag nga partagé lillaahi wa rasuuli ñëpp participé ci cagnotte bi ndax soxna Ndeye Khady Ndiaye waruñu gën a gore ñun ñi di patriote ci waruñu gën a gore te comme nag gore na ba fii ñun tamit nan am lu nga xamante ne en contrepartie dinañ ko def mooy ñu jàppale ko parce que nag franchement soxla na ko jamono dafa neexul jamono metti na te ko nga xamante ne ba ñëpp choisir lu yomb yow da nga choisir toog sa ngor kon nag na ci ñëpp jàpp incha allah rabbi lien bi dinaa ko dugal nii ci sama bu ma defee vidéo bi dinaa dugal lien bi pour nit ñi mën koo gis ma ne participer à partir de foofu incha allah rabbi bu kenn xeeb dara lu waaye am na ci dugal 1000 francs 2000 ba 10 000 ba lu waaye am rek xeebuñu ko voilà kon xam naa vidéo bi looloo ko sababoon maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp jërë ngeen jëf. Sénégal Info TV la chaîne du mouridisme seen bi ñi bépp xibaar ci réew mi ak bitim réew yow mi am lu bëgg yëgle moo xam njëntal wala màggal wala cant wala lu mën a doon wala ngay jaay bagage ñu mën la bëgg ma siiw woo ñu 76 296 09 92 wala woo ñu 76 265 50 Sénégal Info TV ñu ngi lëkkaloo seen bis bi di DSTV 80 2STV 80 Sénégal Info TV ñu leen defal mu taas mu ci ay Sénégal Info TV la chaîne de الأبصر والسفر فلاهي بكون